bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nañu jël ñaanu ngoon si léegi dog bu njëkk bi ñaan bii dafa nuroo ak bu suba si subh lañuy soppi asbaxna dafay daldi nekk am sayna yawm daldi nekk layla loolu rekk moo wutee ci ñaari ñaan yi kon nañu tàmbali ñaan bi am sayna lillahi baat yi dañoo ànd am sayna wa amsal mulku lillahi walhamdulillah nu ma leen ko waxe woon mën ngeen ko jàpp mën ngeen jëfandikoo seeni baaraam ñetti baaraam bu ne ngeen def ci benn xaaj kon baaraam bu njëkk bi am sayna wa amsal mulku lillahi walhamdulillah ñaareelu xaaj bi laa ilaha illallah wahdahu la sharika la ñaareelu baaraam bi laa ilaha illallah wahdahu la sharika la ñetteel bi lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ci ñetteelu baaraam bi ngeen am lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir soxlawul ngeen defee ko nii nekkul sunna waaye ab digal la ngir jàpp ñaan bi mën ngeen ko def wala ngeen defee ko neneen léegi nañu tekki li yëpp am sayna asbaxna ñoo ngi dugg ci suba si am sayna ñoo ngi dugg ci ngoon si yomb na am sayna ñoo ngi dugg ci ngoon si wa am sal mulk ak nguur ga dugg na ci ngoon si yomb na lool al mulk mooy nguur ga am sa mooy dugg na ci ngoon si kan moo dugg al mulk nguur ga nguur bi yépp àdduna bi yépp dugg na ci ngoon si lillahi ngir yàlla lillahi mooy ngir yàlla walhamdulillah ak canta ngërëm ñeel na yàlla nañu jël bataaxal bi fii àgg nañ ci ngoon si ak ay xéewal ak tawféex am sayna wa amsal mulku lillahi xalaat leen lépp lu leen mënoon a dal ci bëccëg bi ak lillah yàlla ñu moom ba pare yàlla moom nguur gi yépp bu ñu foogee sax wala dafa mel ni sax am na ay nit ñu am tuuti ci nguur gi ci waxtu fitna ci biir mbooloo dañuy daldi xalaat lu ne dañoo war a fàttaliku ni nguur gi yépp yàllaa ko moom te kenn mënuñoo def lu bon su ci yàlla àndul walhamdulillah lu am solo la cant ak ngërëm ñeel na yàlla moom mooy ki defar bëccëg ak guddi moo defar naaj bi ak weer bi ak moo defar suba si ak ngoon si mën nañ ko tekkil nii tamit cant ak ngërëm ñeel na yàlla moo ñu ubbil buntu yi ñu mën a def lu baax ci bëccëg bi lu mel ni julli jàng liggéey jënd lu ñu soxla raxas am ay xarit ay dëkkandoo lépp lu ngeen di def moo ñu may kaaraange may ñu lekk ba pare dimbale ñu génne ko sunu yaram te duñu ci am benn jafe-jafe alhamdulillah ñëw leen xool andasalquran.com ngir jàng alquran jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn jazakumullahu xayr wassalaamu aleykum